jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew fu waay mën a nekk ñu ngi lay nuyu bu baax di am kontaante ak mbégte bu baax tey ñu ñëw fii ci Yoff seet si fi xale bi nga xamante ne kenn du ko natable ci làmb muy Modou Dia doon xale boo xamante ne def na ay empreinte am ci làmb waaye fas yéene bëre le 11 juin fële bii ñu jëm fële ci arène nationale diggantam ak Dame Sène mbokk yi bërki démb Modou Dia fekk ci na Dame Sène ci bërëb bi muy entraîné wan ni ko maa la mën maa la ëpp doole tey nag ñu fekk si ko moom it mu war a tontu Dame Sène ndax ñàkkul seetaan na ko ba dégg kàddu yi nga xamante ne wax na ko jëmale ko ci yow ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. waaw alhamdulilah bisimilah subhanallah walhamdulilah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah maa ngi leen di nuyu ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi suivre lamb plus particulièrement sama ay supporters ñi nga xam ne ñoom laa am muy fi ngeen ma fekk waa Ngor waa Wakaam waa Yoff bi nga xam ne su ma amee ndam Yoff moo am ndam su ma ñàkkee ndam Yokk moo ñàkk ndam di nuyu sama ay mbokk yëpp fépp fu ñu mën a nekk li ko dagge tundu jandeer bi yëpp njar mburit njar tijaan ak ñi nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel muy ahlul kunti yu li ko dagge ndànk guyet sanc buuna ndeer ba yéeg si Njaasaan di jaale suñu xalifa bi fi jóge mi Cheikh Albekaay wul Cheikh Abou Mouhamad Kunt di ñaanal xalifa bi fi toog suñu borom guddal fanam di ñaanal ñëpp ñu nga xam ne bawoo nañ fi sama rakk Pape Medoune Diop ak ñeneen ñi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom bu ma limee damay jum di leen nuyu yéen bu baax presse bi ak waa jàmbaar bi nga xam ne ñoo tëgg làmb bi. dégg nga sa adversaire li mu wax yëpp yan nga ci gën a jàpp. bon li mu wax lépp loo ci gën a jàpp. waaw li mu wax yëpp daal waxu mbër laa ko jàppe rek nga làmb moo ni demee ku si ne da ngay fexe noo médiatiser bis bi pour lancer appel population bi ñu ñëw ama affaire yi neex li mu bëgg laa bëgg. muy ndam la bëgg man ndam laa bëgg mais du ma ko gën a bëgg te lu mu jaay ma jënd ko lu mu jar rek da koy jar incha allah. lu mu ci jaay da nga koy jënd. non instant moom man Dame Sène jamono ji amatuma dara lu may bàyyi duma sax bëggatuma sax déglu ay waxam naa nekk si li ma war a nekk rek ba bés bi ñëw incha allah. keroog bi ngay ñëw foofu da ngeen ko préparé wala da nga fa romb wala da nga amoon envie tapas Dame Sène pour tapas jaar bi. non sama benn boy ama moom laa doon dégganteel ma ne ko tey comme gars yi demuñu physique nañ dem dawi quoi léegi bi ñu tajee géej après ma tase fa sama benn jarbaat ñu dem dawi ba si kaw noonu si laa leen seen ale bi gisuñu ma mais retour bi si lañ ma gis quoi affaire yi demee noonu mais ñun comme ni mu la ko waxee ñun ñoo bokk tefes gi quoi bon man maa jógee Yoff ba Parcelles ñëw ba Cambérène kon donc man maa ñëw seen lieu mais lépp jàmm moo ko lal quoi. bi nga fa ñëwee gis naa yéen ñaar ngeen dalante am ay kaddu yu ngeen wéccante kaddu yooyu mun nga wëcce dellu. waaw man dama doon romb rek gis muy def affaire yu mbër yooyu waa écurie bi di ko yuuxu man aussi ma yëg sama bopp wan ka ne lu mu la jaral na ma loolu ma ne que si kàttan suñu borom góor du ma tere yóbbu ndam li te loolu laay taxawee daal. moom gëm na ni moo la ëpp doole état bi nga yor yëngalu ko. non très normal làmb noonu la ko su ne da nga gëm sa bopp rek waaye xam nga làmb moo waxul dëgg. mais bu làmb waxoon dëgg man war naa bëree ñeneen ak ñu dul Dame Sène mais nangu naa dogalu suñu borom lu mu ma may ma jël ndax nit ki da ngay uti rek te li nga bëgg nga xam li gën si yow ak li nga xam ne mooy am yàlla moo ko xam donc maa ngi ñaan comme ni mu ma indiwaatee ba ma bëree ak moom aussi mu nekk ku jàmbaare ku prouvé yàlla na ma suñu borom jox ndam noonu si kawam si barke Cheikh bu Mouhamed. moom wax na ni li nga def keroog daw ñëw ba fekk ko fi muy entraîné moom moo la ko njëkk a def da ngaa fay si. waaw ñun fii la ñuy entraîné yéen ñu fi fekk loolu bon même bu ñëwoon fii bu kenn naree waxaa moom fii sax du ma nangu lool parce que fair play la non du fi ñëw quoi mais non je parlais comme situation bi am keroog bu fekkoon moom la arrivé bu kenn naree waxaa moom si ñi ma àndal sax du ma ko nangu parce que lamb fair play la quoi. mais l'essentiel moom li wérte woon moom bu arbitre bi soufflé lu mu jaay ma jënd ko. lu mu jaay ma jënd ko te bu dof loo du ma ko wecc dara lépp laa naan fuuf tee parce que xam nga man am na fu ma war a dem quoi si c'était pas ce combat xam nga j'ai les possibilités ma dem seeti leneen xam nga dem defi leneen parce que aussi nit ñi foo oote ñu ñëw. loo xewle ñu jóg xam nga sama boy yi ça fait une semaine ñu ngi nekkoon di def ay sumb di déranger waa koñ bi di sonn di jël seen xaalis ainsi de suite rien que pour Modou Dia war a dem daan bu demee ba loolu maanaatu la nekk xam nga je préfère me retourner au dos quoi mais incha allahu rabi bii mooy combat bu nga xam ne xam nga ñi may àndal la sax
mais barke Cheikh bu Mouhamad Kunta bu ma sañoon sax kenn du ma jox ndox na maan ay sëriñ bi la ko jox nangam parce que xam naa lu mu ma jaral. combat bi. billaay wallaay taalaay bu ma sañoon. barke Cheikh bu Kunta du ma sax dem si sëriñ mu naa man dama lay ñaanal ay dama lay nangam non dégg ko ma ne ñi ma àndal la parce que man kese moom ma sam bopp quoi am na ñoo xam ne ñu ngi siy dox di kii mais man gëmuma loolu xam nga lan laa gëm lii xew si géew bi muy ndam incha allah maa ko war a am te dama koy am. mun yaa bu doole. waaw Modja li nga wax noonu am na solo mais tey dañu gis sa combat yu bëri sa fugg moo lay ñàkkloo. yow Thiat gis nañ ni mu demee. da nga ñëw jël initiative boo xamante da nga ñëw tey dama koy daan tey. te Dame Sène du cuune tey waa Yoff tey dañ soxla ndam tey loolu di confirmer ak looy garanti ci combat bi nga xam ne la 11 la yokk Dame Sène. ginnaaw bu bu ñu xam nga ñun bu ñu jëlee lépp teg ko si loxo yàlla pare ñu def wax suñu analyse gis nga man si ñaari weer si laa bëre ak Pape Mbaye ak Mambal ñooñu kenn gënu leen coriace si làmb ji kon bërekat yéematuma Arena Tour bi ma ko doon bëre dama doon bëre samedi bi si topp ma noppalu samedi bi si toppaat ma bëre si Omar Yacine ak comment il s'appelle Yekini Junior ak Kama Junior wallaay si benn weer bi si laa bëre ak ñaar ñi beneen weer ma bëre keneen kon nekkatul mbër bu ñu naan man na moo ma yéem parce que man xam naa sama bopp quoi mais li ëpp solo mooy engagement moo ëpp solo gis nga mën nga créer sa wax mu xeewi keneen créer bosam mais talent moo dul xeewi te man xam naa li nekk si man su ma fuddoo rek mu yeewu te xam naa li ma bés bi jaral. waaw tey jii aussi combat bi jaral na la mais Modja gis na ne poids bi Modja yoroon combat bi passé contre Thiat dana gis nga wàññi poids lu ko waral combat bi moo ko waral wala vivacité nga liggéey wala lu xew. waaw bon xam nga man dama am coach bi ma am mooy bu dee si écrit bi fii suñu père Baye Ngagne moo fi nekk mais ñëwul Abibou moo fi nekk bu dee salle bi ma nekk salle Kanté Bodian la ñoom ñooy analyser adversaire bi may bëree rek ñu xool masse bi ma war a indi bon ma bëree loolu quoi mais l'essentiel que moom li wóor moom mooy xam naa ne liggéey na parce que combat bi mu taxawee ba léegi mu ngi bëgg a yàgg kon donc bu ñu waxee ne liggéeyuñu bon dañuy wax lu ñu neex quoi xëy na nag li ñu liggéey mën naa baax mën naa bañ a baax nit ñi ñooy gis mais confirmation bi mooy daan incha allah. tey lay wax say supporter ak sa adversaire bi nga xamante mooy Dame Sène bi nga xamante ni moom nga jamal tey jii ñu ngi lay dégg bu baax loo koy yóbbante parce que ñoom ñëpp ñu ngi lay déglu fu ñu toll nii. non damay njëkk a commencer rek lancer appel si autorité Yoffois yi plus particulièrement le maire Seydina Issa Laye Samb di si jiital ki nga xamante ne moom la ñu yàlla booleel moo ñu xamal maye billet moo ñu xamal lu bari yomb si lam muy Abdoulaye Diouf Sarr ak ñëpp ñu nga xam ne ñoom la àndal muy Abdou Naar ak Ami Top ak ñoom ñëpp. di leen lancer appel di leen wax ne combat bi lu ñu si amul woon si bële gisoon nañ taxaw bi xaalis bu bari la yëkki woon jox ñu boo xoolee jour boobu stade bi je prends témoin Matar Ndiaye dem naa ba bi ma ñëwaatee si jour stade bi jëndaat naa ñaari bloc billets ak 80 000 billets te lépp ay nit ñoo def volontairement rek joxoon ñu ko mais instant bi on a besoin de ñoom parce que combat bi presque 2 semaines moo si des. supporters yi suma booy ko ñu góorgóorlu nañ ba lijjanti kaar yi plus de 500 000 pour jënd ko ay kaar mais pour ay billets amaguñu ko dañuy siy lancer appel am nañu volonté wu nag ay benn ñaar ne dañuy jënd ay bloc mais li ñu bëgg mooy globalement ñu am 15 bloc billets pour supporters yëpp mën a dem stade beneen bi su topp mooy bu ñu demee ñu wane discipline parce que journée bu mag la journée la bu nga xamante ne jàmbaar bi ko tëgg dañu bëgg émerger indiwaat yeneeni journée kon bu fekkee bëgg nañ waxuma man seen mbër mais seeni mbër jàmbaar di leen tëgg nañ fa ñëw en masse ba pare wane fa yar ak teggin bañ fa yàq dara parce que lamba daan ak daanu la bu la mer taxee yàq suba di nga fa bëgg a demaat mu teel te bu ñu yàqee seize boo demee suba bëgg a foo toog yaa fay nekk di xaste rek te yaa ko defoon kon donc nañu ñëw en masse yar ak teggin di wax ne Dame Sène jarul wax juy bari pied droit nga pied droit la boo dëggalee sa bopp gëm sa bopp dóoral ma dóor lay doon ba ku man sa morom daan te incha allah may daan. non amul ay stratégie ay naxante non pied droit la amul garde dara du la déranger appéage la dóoral ma dóor ba ku man sa morom daan te incha allah may daan. looloo tax ñu gis nga takk gant jox sa gars yi sa kanam gi. nay métti billaay wallaay taalaay ba ñu ma si arène fële ardo bu ma ko amee naa jël mais naa daan man daw ma si loolu. Dame Sène lu koy daan dara. Dame Sène engagement ak décision. te loolu bu arbitre nga jël. incha allahu rabbi engagement ak décision moom nangul naa ko lépp lu mu am mbër la mën na bëre nangu naa bëre
bu bëree mu neex day dajji ay paquet lépp xam na ko lépp am na ko nangul naa ko gis nga bañ a wax li nekk si sa waay day indi soxor te man ñaanuma yàlla loolu am si moom mais man xam naa li nekk ci man voilà. am na solo macha allah. waaw daanaka ñu ngi si fin bi sax booy xool mais dama bëgg nga wax waa Yoff yëpp comme ni ngeen soññawaat leen bu baax a baax supporter yi mais lan nga leen di fournir yow bu boobaa yow ban ndam nga bëgg indil waa Yoff ak lan nga engagé pour sa combat ak Dame Sène bi nga xamante ni xare batar lay doon. waaw mooy sama combat bi ma jógee rek ñëpp gis nañ lu ma def stade mais daanu ma si yaafus quoi dama bëre ba daanu ak excès de confiance man saa bu ñeema man ma ñëw daanu ñu bari loolu jaaxal na leen mais nangu sant naa ko suñu borom ndax moom moo tudd loolu si man mais bi may daan Gamou Gueye dafa rangé 9 victoires moo gën a danger Dame Sène bi may daan Kéwel 4 grands combats la rangé bi may daan Pambaay moo gën a teg fuuf kon donc bu leen sax ay Dame Sène bu leen sax ay bu ñu sax lijjanti ay Dame Sène xam nga lan moo fi am na arbitre soufflé ma daan ko jox naa ko na jël man cet jiguma quoi jox naa ko na jël man cet jiguma waaw moom mooy favori waaw maa ko jox mais jili endurance yéen ñaar endurance kooku endurance yéen ñaar. non mais pour ma sàcc wax leen Dame Sène kuy bëreek moom boo endurant wul da nga koy sànni man damay entraîner sama plan physique damay def samedi dimanche physique mercredi jeudi contact vendredi longue distance samedi ma dem jouer football. kon pare nga yow. kon donc bu sama xol bi baaxul rek yaa ma gën a xam. amoon presse moom ba du ma sañoon ngeen jégal ma ko quoi ñu yamale ka fii rek. xam nga parce que. waaw mais bon waxoon naa la le 12. incha allah le 12 ñu ray xari yaatal ñëpp ñëw ñu bëggee mais open presse bi yooyu yëpp nañ bàyyi parce que am na leneen quoi am na lu gën a nekk farata lool. jërë ngeen jëf kontaan na di leen remercier bu baax. di remercier ñi nga xam ne ñëw nañu fii ñëpp bàyyi seen ay yitte gis nga ñu nekk sama ginnaaw ñi jili ñu bari ay mbër lañu yu nekkoon ci équipe bi mais bàyyi nañ bëri parce que seen làmba neexul mais xam nga lan moo leen fi indi lu ma leen ji la rek ñu ñëw di ma jàppale di summeeku di contact mais kenn bëreetu si amatuñu sax temps boobu kon loolu am na lu mu war a def si man quoi alhamdulilah.